اتَّبِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَيْكُم مِّن رَّبِّكُمْ وَلَا تَتَّبِعُوا مِن دُونِهِ أَوْلِيَاءَ ۗ قَلِيلًا مَّا تَذَكَّرُونَ أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk yi ñuy déglu ñu seetaan ci télévision Lene TV ci enseignement religieux seen mbokk Mountakha Sène moo ñëw tey fas yéene waxtaan ak yéen ci tomb bu am na solo lool ndax daf ko laaj te arab dafa wax ne kulli maqaamin maqaal jamono ju nekk am na lu ñu fa war a wax waaye itam place bu nekk itam am na lu fa yelloo ñu wax ko fa mbokk jullit ñi tomb boobu mooy ahkaamu zakatul fitr atte yi nga xam ne muurum koor am na ko mbokk yi xam ngeen ne barki de moo njaay rek wala démb ñu ngi doon préparation bu rëy ndax lan di teertu benn gan gu rëy gan gu mag gan gu tedd gan goo xam ne buy ñëw dafay indaale sëriñ bu duun mu war nag buñ demee ba àgg ci jamono jii nga xam ne ñu ngi bëgg a tàllal ak loxo tàllante loxo ak moom ñuy tàggatoo ñii bu fekkee ne fay nañ naar ba xoromam war nañoo ñiit wutal ko ab yóbbal boo xam ne bu duun la yóbbal boobu nag bu dikkee rek lañuy commencé di ko dajale ab yóbbal ndax bu ñëwee ne la yow àjjana laa la indil wax dëgg yàlla war nga koo yóbbaale yow ay jëf yu rafet yoo xam ne loola dana ko mën a lay ëllëg yawmal qiyaam ba nga mën ci am àjjana mbokk ji ñi loolu mooy weeru koor waaye kon weeru koor mi ngi wax gi dem di tàggatoo desul ay bis yu néew ay guddi yu néew kon ñu war a waxtaane tom boobu nga xam ne danañ mi ngi ñëw ci mujjantalu weeru koor kon mbokk yi lan mooy zakatul fitr zakatul fitr yi mbokk yi ci islaahu ulama dañ ne sadaqatun tajibu bil fitri min ramadan tuhuratan li saaimi min al-lagwi wa rafasi wa tuhmatan lil masakin ab ponk la boo xam ne wala sarax la boo xam ne dafa war ci jullit ñi ñu génne ko kañ ba ramadan di jeex ca kori ga mu nekk nag loo xam ne dafay raxas dafay laabal aji woor ji doon woor li nga xam ne gaaroon na ko ci biir koor gi ci ay rëq-rëq ak ay mbir yoo xam ne day yàq koor li nga xam ne tàbbi woon na ca ci ay wax yoo xam ne wala jëf yoo xam ne naka surut noonu la mu war mu koy indi ay bàkkaar bu sadaqatu fitr ñëwee te mooy murum koor da koy supprimer da koy effacer da koy seetal lucc ca bàkkaar yooyu
waaye itam dafay nekk loo xam ne xéwalu ñam la ñeen ñi nga xam ne ay miskin lañu ak ay fuqaraa ñi amul ba yàlla nattu leen ba li ñu am yàlla jaarale ko ci jullit ñi nga xam ne ñoom la jox seen mbir ñoom ñu war koo xam ne lii kat la yàlla waxoon rek wa aatoohum min maalillahi alladi aataakum kon ndekete lii moo mënu ko waaye dafa jaar ci suñu loxo pour mu jàll ci ay nit ñoo xam ne yàlla moo ko waxal boppam moo ko leeral boppam waaye itam yàlla waxoon ne wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii loolu yëpp li muy tekki mooy alal ji lu mu bari am na luñ ci moomul loola ña ko moom mooy masaakiine ak fuqaraa yi ak na ko borom bi subhaanahu wa taala lime ca saara muy juróom-ñetti ñooñu loolu islam boo waxee dañu la lan mooy tegtal ci loolu kon lan mooy tegtal ci liñ wax ci alquran ak sunna alquran yàlla nee na baada auzu billahi min ashaytaani rajim qad aflaha man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla bu dee ci sunna yàlla subhaanahu wa taala nee na ci xadis boo xam ne Abdullah ibnu Umar moo ko nettali mu ne farada rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam zakata alfitri min ramadana ala kulli nafsin min almuslimina ba addis ba jeex Abdullah ibnu Umar nee na sallallahu alayhi wa sallam moo farataal génne zakat alfitri ci jeexitalu weeru koor mu ne loolu nag farata la ci bépp bakkan nit ku nekk rek ci jullit ñi loolu farata la ci yow nga génn ko muy góor muy jigéen muy xale muy mag muy jaam muy gor ñëpp la zakatul fitri war te jullit ñëpp dëppoo nañ ci ne sadaqat al fitri fardun ala kulli muslim kon nekkete masaadir tashri'i mooy benn muy alquran ñëw na ca benn muy sunna ñëw na ca benn muy ijmaa ñëw na ci ñett yooyu yëpp kon zakatul fitri te mooy murum koor farata la ci jullit ñi buy weeru koor di jeex ñu war koo génne defe ne ko borom bi subhaanahu wa taala santaani yàlla itam mbokk yi xam ngeen ne borom bi subhaanahu wa taala lu mu def ko rek par hasard am na xikma am na objectif bu leer bu mu ci jublu tax mu def ko moo xam nag loola xam nañ ko wala xamuñ ko waaye daal liñ mën a dogu mooy yàlla lu mu def lu nekk am na lu ko lu tax mu def ko nun nag léeg-léeg suñ xel gàtt ba duñu dab loola léeg-léeg suñ àlloo gàtt ba duñu dab loola waaye loolu tekkiwut ne amut ab objectif amut xikma bu ci yàlla subhaanahu wa taala jublu kon lépp rek léegi nag borom xam-xam nag léeg-léeg ñu gëstu ba borom sax yenkeewal leen lenn ci li tax yàlla subhaanahu wa taala farataal loolu nga xam ne nii moom la farataal ci aw xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon xikma yi bari na lool waaye li ci gën a feeñ tey ñu wax ko ci gàttal rek mooy tuhuratun lis annaha tuhuratun lis saa'im na wax nañ ko léegi mbir la moo xam ne dafay setal dafay laabal aji woot ji ci li mu tàggoon ci li ñu tuddee allahu wa rafas nga xam ne mooy waxi mboosóor ak jëf caaxaan ak yu mel noona bu ko defee loola la war na yàqu ci koor ga loolu moo koy réparé ñaareel ba mooy annaha tu'matun lil masakin ba tey wax nañ ko ci xadis bi mooy xéewalu ñam la ñeel ñi nga xam ne ñoom la yàlla xañ te xañ gim leen xañu leen kulliyan de mais da leen xañ jël seen yëf wàll jox ko ay jullit pour mu jaar ci ñoom ñëw ci ñoom mooy yuxraju min agniyaihim wa yuraddu ila fuqaraihim loolu lu leer la kañ fi yawmin iid ndax yan bi noonu ne pour ñoom yow bisu iid bi ñu kontaan comme ni ñëpp di kontaan moo tax mu ne tu'matan lil masakin benn mu ne ughnuhum ani su'ali
fii haada al yawm aw kama qaala sallam na ngeen fexe ba seen mbokk jullit nii ngal la waaye bisu iid du ŋàbb bàttu mukk di yalwaan xam nga kontante àndut ak ñëpp nit ci seen kër yi di togg mbir ma di la xeeñ nga ŋàbb sa bàttu bu añ jotee ngay dem di yalwaan loolu kontante dëgg-dëgg àggu fa moo tax yàlla yoon sam nee na ngeen fexe ba keroog ba kenn ŋàbb bàttu di yalwaan yi kon li ñu war a am bi ci ay xéwal ci ñam ak naan na ngeen fexe ba yembale leen ko boo ko defee loolu mbégteem eid bi nekk mbégte moo xam ne mu mat sëkk la ñëpp dañuy bég ñetteel ba mooy itam dimbalante la ci jullit ñi diggante ñi ñàkk ak ñi am ak ñi ñàkk bu ko defee ñëpp féex ngir jaamu yàlla xam nga ne bis boobu bisu jaamu yàlla la waaye ka nga xam ne amut lu mu lekk daanaka du tal jaamu yàlla googu waaye bu fekkee ne lépp yemb na ñëppay ànd kontaan bég ànd ca barab ba ñuy jaamu yàlla subhanahu wa taala bokk na ci mbokk yi ci xikma ya ñeenteel mooy xusulu sawaabi wal ajr azim bi dafciha li mustaxiqiha fi waqtiha al muhaddad mooy day am ab tuyaaba maanaam ku ko génne da nga ciy am tuyaaba ak pay gu réeréeri la jëmal xiyam ci joxe ji nga ko joxe ñi nga xam ne ñoo ko yeyoo ca waxtu nga xam ne nii moom la ñu waxtu yi ci lañ koy joxe yan sab nee na ci xadis boo xam ne Ibn Abbas moo ko nekk mu ne fa man addaaha qabla salaati fa hiya sadaqatun maqbula wa man addaaha baada salaati fa hiya sadaqatun min as-sadaqaat salaat sam nee na dafa am waxtu nag fu ñu koy génn de du n'importe quel waxtu rek nga génn déedéet mu ne képp koo xam ne génne nga muurum koor ca waxtu wa jox ko ña ko yelloo ca waxtu wa am nga muurum koor moo xam ne insha allahu taala yàlla nangu na ko waaye képp koo xam ne nag sàggan nga ba génne ko ci waxtu woo xam ne fekk na génn muurum koor passé saraxa nga rek de dañu koy compter ci saraxe rek waaye nag est-ce que génn nga muurum koor déedéet boobu keroog moom amuloo lu ñu tuddee muurum koor moo tax mbokk yi ba tey moo tax ñu war ko préparer bu baax génn ko bala mun a bett bokk na ci itam zakatun lil badan xaysu abqaahu llahu taala aaman min al awaami wa an'ama alayhi subhanahu wa taala bil baqaa'i maanaam asakay yaram xam nga alal yi nit bu amee alal bu demee ba at ñëw ci alal ja te mu mat nisaab da ko war a génne asaka nit nag bu dundee ren ba déwén moom itam ba fekke weeru koor ba fekke waat ko dëgg war nga génne nag loo xam ne danga koy génne muy sa asaka yaram ndax kat borom subhaanahu wa taala xiiwal gi mu defal bàyyi la ren ba déwén nga defi dégg nga ndax kat am na ñoo xam ne daaw fe la leen fekk ana ñu tey ña nga ca armée am na ñoo xam ne daaw weeru koor fi la leen fekk ana ñu tey jii ña nga ca hôpitaux ya tey jii boo joxee ab ruy boo duggee génn mënuñoo lekk mënuñoo naan da leen sampal ay butéel ñooña kat mbokk mi gënoo leen de tey du ay pexe yoo am ba tax defoo na ñoom am na ñoo xam ne tey jii encore fekkoon nañu weeru koor bu fekk nañ seen kër yi ñuy bànneexu ak seen waa kër tey ñu nga biir prison kon ay natt la yoo xam ne borom subhaanahu wa taala musal na la ca kon nag yooyu sa yaram boobu war ngaa génne li nga xam ne mooy asakay yaram boobu sante ko borom bi subhaanahu wa taala moo tax mu war nag ci ñëpp alkabir mag ma wa saxiir gone ga wa zakar góor ga wal unsa jigéen ja wal xani ka am wal faqir ak ka ñàkk te am lu mu ko génnee wal xorri ak góor ga gorsa wal abdi ak jàmm wal kaamil ak kamat wal naaqis ak ka manki ñoom ñëpp ñoo ko war a génne fii miqdaaril waajib wa huwa saa mbokk yi kon xekk may bari na loolu waaye buñ ci tëlee loolu dana yóbbaale la ca des mbokk yi
zakatul fitri lan mooy àtte bi wax nañ ko sànq farata la ci mboolem jullit boo xam ne am na desal na dégg nga ci bisu eid ba wala guddik eid ga lu tolloog saa ab àndaar ci ñam ma desal ko ci dundam ak dund waa këram bi nga xam ne ñoom moo leen war a dundal ndax hadis ibnu Umar nee na radiyallahu anhuma farada rasulullah sallam zakat al fitri fi ramadan ala kulli nafsin min al muslimina xurrin aw abdin aw rajulin aw imraatin sagirin aw kabirin saan min tamrin aw saan min sha'ir yonent bi sax nee na ci hadis bi xam ne ibnu Umar moo ko nettali mu ne yonent bi farataal na muuram koor ci ramadan moom farataal ko nag ci bépp bakkan nit ku nekk ci jullit ñi góor ga ak jaam ba góor ga ak jigéen ñi xele ba ak mag ma mu nekk nag loo xam ne natuwaay may àndaar la moo xam tàndarma la wala àndaar ci dugubu sha'ir mooy saañu moo tax loolu mooy wane ne kon lii mooy àtteb li nga xam mooy muurum koor farata la kon mbokk yi bañ xamee ne muurum koor farata la xam nañu xikma yi encore léegi kañ lañ koy génne mbokk yi génne muurum koor dafa am ay daraja ay maratib am na boo xam ne jawaaz la maanaam bu njëkk ba mooy dagan na nga génne ko kañ avant iid gi bisu iid ba ci ñaari bis wala bis avant ñuy julli iid ñaar wala bisu kortam ndax ibnu Umar ba tey nee na radiyallahu anhu nee na wa kaanu yu'tuuna qabla al-fitri bi yawmin aw yawmayn daanañ ko génn di ko joxe avant bisu iid ba benn jour wala ñaari jour avant bisu iid ba wala sax aw salaasa ci benn riwaaya bi ñaareelu daraja mooy waxtu jub waxtu yu daa war waxtu wee boo ko génnee baax na te mooy taqdim da nga ko jiital waaye nag waxtu yu moom da nga ko war a génne moom mooy ghurubu shams min aaxiri yawmi ramadan maanaam keroog bañ ne taafeer weeru korite keroog la muurum koor nag war nag léegi waaw moom bu jant bi sooyee rek muurum koor commencé na nekk aw waree foo xam ne tegu na ci loos bi nag ñëpp nag ñi ma wax nii ñëpp war koo génne nga xam ne képp koo xam ne nii jant bi sona ci mujjantal weeru koor nga am takk fa soxna wala nga am fab jaam wala nga am doom ju fa judd wala benn waaye boo xam ne dafa tuub dugg ci lislaam avant jant bi so kooku war na ci moom mu génn weeru koor wala ñu génn ko bu fekkee nag yi ñu wax yëpp dafa am gannaaw ba jant bi soxee ca bisu mujj ca weeru koor muurum koor wóoru leen képp koo xam ne dafa faatu waaye avant bi faatu fekk na jant ba sona kooku nañ koo génneel waaye faatu na waaye avant muy faatu fekk na jant bi soowul kooka kenn du ko génneel ndax booba wóoru ko kon ñeenteelu degré bi mooy lu ñu sopp jamono ji ñu sopp mooy génne muurum koor ci bisub bi bisub korite waaye nag avant ñuy julli ndax yenn soxam dafa digle ñu joxe ko avant ñuy génn nit ñi génn dem jullikaay comme ni ko Ibn Abbas waxee rek ci xadis bu ne fa man addaaha qabla salaati fa hiya sadaqatun maqbula wa man addaaha baada salaati fa hiya sadaqatun min sadaqaat képp ku ko joxe avant ñuy julli am nga muurum koor mu ñu nangu waaye képp ku génne ba après bañ jullee ba pare saraxa nga rek waaye joxe woo muurum koor benn bi point bi mooy nu muy toll ak ban façon la ñuy génn ndax li ñuy dunde bari na lool li muy toll mooy saa àndaar ci lan lépp lu waa réew ma di dunde la lépp ci la ñuy dunde loolu nga xam ne ñi moo ñuy lekk loolu la ñuy génne façon ba la ñuy génne muurum koor ndax yéen sama wax ne farda soosam
zakata fitr min ramadan saa min tamit aw saa min shahrin booba fekk na arab yi lañ léppoon ci seen dund mooy tàndarma waaye ñun ñii nag fii ci Sénégal gi lépp ci dund mooy ceeb ndax ceeb moom daanaka doo xëy ba ngoon te lekkoo ko waaw kon nag bu fi am na foo xam ne encore ceeb wala dugub ndax am na xam ne ñoo xam ne ceeb la ñu dundee encore waaw kon ñaar ñooñu daal mooy ñi nga xam ne moo ëpp la ñu dundee ci ñi nga xam ne mooy Sénégal gi kon ñu war koo génne dégg nga avant ñuy julli ji léegi mu ne benn tomb bu am solo mooy murum koor ndax dañ koy génn ci li ñu wax ni dugub ja ceeb ba mboq ma tàndarma ja saaño ba wala far su loolu ñu ko génne wala may su ko génne loo xam ne du xiima bi la loolu ba nga xay werante nañ ci werante wu yaatoo mais waa bi mujj lenn ci borom xam-xam te moo gën dëgër pour rek ndax islam it dafa ñëw nekk maqsadu jaamu yàlla dafa ñëw pour intérêt ñi doomu aadama yi kon bu xoolee min hadihi azzawiya dañuy xam ne kon kat génn xiima bi lu baax la bal sax léeg-léeg sax day nekk lu gën ndax lan ndax yow yaa ngi jël ceeb wala dugub pepp joxe ko ki nga ko jox bis boobee kat wax dëgg yàlla yow soxla woo ci ceeb ndax doo ko lekk soxla woo ci dugub ndax doo lekk laax doo lekk ceeb looy lekk mooy ndawal soos wala supp wala salaat nangam kon loolu ngay ndawal la ngay dundee keroog joxal nit ki loo xam ne xiima la ci xaalis mu jël ko nag jënde ko ndawal bi ngay lekk ndax mu keroog mu mën a lekk li ngay lekk waaye boo ko joxee ceeb danga koy sonal ndax faaw mu dem ci bitig ba wala mu dem ci baana ba wala commerçant ba jaay loola te bu ko jaayee prix bi da koy day daan commerçant ba du ko jëndee la mooy jaayee kilo ceeb bu fekkee ne kilo ceeb mooy 325 dana ko wàññi ba 250 waaw 250 wala 275 nga perte ci nga loolu nga perte buñ la ko joxoon xaalis doo ci perte kon da ngay dem jënd rek lañu yàlla nga soxla kon bu fekkee buñ la ko joxee faaw nga jëfandiku ci tasaruf ci jaay ko jënd kon nañ la jox rek ala xaalis ba comme lii mooy lii rek nañ la ko jox noppal la nga dem jënd ci li nga xam ne moom nga soxla bu ko defee nga xéwlu kontaan comme ni ko julli ñëpp defe kon mbokk yi lii ci tënk ak lu gàtt lool mooy li ñu ñëwoon tey dañ ko war a fàttalante ak yéen ndax nag jot na ndax ñu ngi àgg ci cëppaandaw ja te jullit ñi dañoo war a xam lan mooy muurum koor jullit ñi dañoo war a xam muurum koor ndax farata la wala dafa dañ ko kum nekk jigéen naafila la wala kum nekk tànn sa boo neex la wala muurum koor te ban xeetu façon lañ koy génne ak it ndax mën nañ ko génne ci xiima ndax loolu ab werante la boo xam ne amoon na ci borom xam-xam yi bu yàgg waaye lii daal mooy li tënk lii mooy ab tënk boo xam ne nii lii may wax fii nii insha allahu taala mooy li gën a wér ci waxi borom xam-xam yi kon mbokk yi ñu ngi àndoon ak ñun ci Lune TV émission religieuse ñu ngi leen di tàggu ngeen àndoon ceeg seen mbokk Mountakha Sène wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu